كن بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد خمجن القرآن الكريم صار ونك دف أم سببا بيتخ موات ولا لا يجنك أمن لكو تخوات li ko waral mooy saar wi lu tax mu wàcc mooy def am benn soxna soo xam ne dafa jàppante woon ak borom këram ba borom këram àgg ci wax ko ne yow de bis ni ki tey jàppee naa la comme ni ma jàppee sama yaay jàppee naa la comme ni nga xam ne noonu laa jàppee sama waajur bu jigéen ndax kenn ku nekk ci ñun xam na ni kër day jaxasoo diggante ñaari way dencante duñu mës a tàqalikoo ci ay jafe-jafe waaye lu jafe-jafe yi metti lislaam dafa am fu mu yemale kenn ku nekk ci ñoom ñaar kenn ku ci nekk loo mer waroo wax lu ñaaw waroo itam ne àgg ci soxna si mere ko ba nga koy wax ne araamal naa la comme ni sama ndey araamee ci man xam ngeen araab yi bu njëkk ku ci daan mere sa soxna loolu nga daan wax gannaaw bi lafzu boobu bu baat boobu rotee ci jamono jaahiliya buñ ko daan def muy ndaw si balaa nga siqaat ak moom faw nga keneen takk ko waaye biñ demee ba lislaam ñëw ndaw si jàppante ak borom këram ba borom këram wax ko ne araamal naa la maanaam jàppee naa la comme ni ma jàppee sama waajur lislaam nag ci kaddu yooyu am ay att yum ci teg att yooyu itam ne sunu borom moom la ñuy leeralal fii
ndaxte li ñu nettali mooy ndaw si mu ngi tudd woon xawlatu bint Saalaba diggante mook borom këram mu ngi tudd woon Aws noonu la jëkkër ji tudd woon. nee nañu tam ne Aws moom ci boppam dafa demoon ba mage lool, maanaam mage xam nga nit bu nekkee ba mag demee ba nekk mag yenn saa yi day naqari deret, am ñu wax loolu. ala kulli xaalin ñoom ñaar jàppante nañu ba jëkkër ji ne ko bis ni ki tey jàppee naa la comme ni ma jàppee sama waajur bu jigéen. bi mu ko waxee Aws dem tuuti xelam nekkaat ci ndaw si, maanaam bëgg jote ak moom. ndaw si ne ko déedéet, lii il faut ma dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma daal di ko wax. am na ñu ne ñoom ñaar maanaam ndaw si nekk na ci këram lu yàgg muy misère ci loolu naqari ko, waaye nag borom këram bi mu dikkee ci moom bëgg joteeg moom dafa ne ko déedéet, ndax ñoom xamoon nañ ne démb ci avant l'islam nit ki bu xasee ba wax jabaram ne tam ne bis ni ki tey jàppee naa la comme sama waajur bu jigéen, mooy balaa nga séqaat ak ndaw si foo keneen takkaat ko. ñoom xamoon nañ loolu. moo tax bi mbir mi dalee ci moom dafa am lu ko metti, mu dem wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. bi mu àggee dafa ñëw wax yonent bi alayhi salaam, nga xam ne soxna Aysa moo ñu nettali. soxna Aysa ne ndaw si maanaam xawlata bi mu àggee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko ne yow yonent bi dama laa soxla. yonent bi ñëw dikk ci moom, waaye ndaw si ne ko maanaam yonent bi ne ko jàll si biir, maanaam muy wax ak yonent bi ndànk. yonent bi dëkk ko noppam, ndaw si di wax ak moom. Aysa nee na maa ngi jéem a romb lu wala maa ngi jéem a bàyyi xel ba dégg pour jéem a dégg xawlata li muy wax lu mu doon, waaye dégguma ci lu dul ay baat yoo xam ne yu leerul la. ndax lan moo leeral wax ji dina ñëw ci kanam, mooy xawlata ci boppam dafa dikk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jàmbat lu diggante mag borom këram. mu ne ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam day Aws day tàkk na ma nekk ndaw, nekk xale bu jigéen, sama ndaw yépp jël na ko. wa nasartu lahu batni, ma tuural ko sama biir, maanaam jural koy njaboot yu bari. ba fi mu nekk nii sama yaram ras na ràpp na. amaana beneen borom kër du ma bëgg, maanaam beneen jigóor bu ma gisee mën na ma bañ a bëgg, ndax samay ween daanu na, nampal naa njabootam, sama biir itam ne maanaam ràpp na, maanaam ras na, ndax tuural naa ko dara, maanaam amal naa ko njaboot. waaye bis ni ki tey jàppee na ma ne diggante maanaam daf ma jàppee tey dañoo jotee man ak moom, waaye daf ma jàppee comme ni mu jàppee yaayam waajuram bu jigéen. nee nañu mu ne ko laata xawlata di fa jóge la borom bi tabaraka wa taala wàcce laaj. waaye am na ñu ne dafa jóge foofu bi mu ko waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf fa jóge dem ca Kaaba ga di ñaan, maanaam daf fa jóge dem ci di ñaan borom bi tabaraka wa taala, dafa dem delluwaat këram di ñaan. nee na itam ne bokk na ci ñaan yi mu daan ñaan allahumma inni ashku ilayka xuzni. yow yàlla sun borom maa ngi lay jàmbat lu sama naqar gi. nee nañu balaa muy pare ci la borom bi tabaraka wa taala wàccee saar wi. borom bi tabaraka wa taala wàccee saar wi. borom bi tabaraka wa taala di xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ndax avant yonent bi di ko jox atte sun borom dafa wàccee aaya ji atte. sun borom ne qad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau taxaawurakuma
inna allah samiun basir. dëgg-dëgg de sun borom tabaraka wa taala dégg na waxu ndaw si nga xam ne dikk na ci yow muhammad alayhi salaatu wasalaam di la nettali xuloom bi dox diggante mu borom këram ba borom këram jàppee ko ne ni ko yaayam jure maanaam jàppee ko comme yaayam, waaye itam ne dikk na itam di jàmbat lu ci boromam ngir boromam tabaraka wa taala tegaat ko ci siraatul mustaqim li lëndëmoon ci xelam mu leer. waaye sun borom nee na wallahu yasmau taxaawurakuma. sun borom wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam man mii nekk juróom-ñaari asamaan nekk ci fawqal arsh dégg naa yéen ñaar seen wax ji nga xam ne moom ngeen ko doon moom ngeen di waxante seen biir ba sax nga xam ne ndaw si maanaam dangaa dëkk sa nopp ci wetu gémmiñam mu lay nettali li nga xam ne moom la joteeg borom këram. ñu war ca déggee benn mbir mooy que ne jigéen ju baax nekk di sëy bu joteeg borom këram la gën mooy mu dem ci borom xam-xam mu laaj ko. jigéen jullit yi démb noonu lañ doon def, ku ci joteeg sa borom kër balaa nga dem feneen dangay dem laaji borom xam-xam. yenn saa yi da nga koy gis imaam yi dañ koy gis, yenn saa yi nga gis imaam toog ba ci yàgg ñu ne ko kaay wuyu mu dem. lu tax muy dem? yenn saa yi am jigéen joo xam ne dafa ñëw di ko jàmbatlu diggante mag borom këram, wala borom kër goo xam ne këram rëng yëngutu na ñëw ci imaam ngir na ko imaam réglé. gis nga waaye yenn saa yi li ñuy gis ci jamono mooy jigéen yoo xam ne saa dañuy am problème ak seen borom kër. bu ñu gisee ma sàmb ñu wax ko ko, bu ñu gisee ma demb wax ko ko, bu ñu gisee itam ne paate wax ko ko. mbir mi nekk loo xam ne lu siiw lu yaatu, ku ci waroon a jot ca, ku ci warta woon a jot ca. waaye li gën mooy jigéen bu fekkee ne jote nag borom këram bu mënta wax ak ay waajuram wala ay laata ay waajuram di ko yëg sax, na wut borom xam-xam gu maandu laaj ko diineem lan la ko diineem digal ci digganteem ak borom këram. waaye sun borom tabaraka wa taala mu ne sun borom dégg na day wax ji nga xam ne moom la ngeen di waxante ñaar, ndaxte inna allaha samiun basir, ndax sun borom day dégg te day gis. bi laaj ji wàcce yaay Aysa dafa tiit, mu ne man mi nga xam ne maa ngi doon jéem a déglu te mënumaa dégg, yàlla mi nekk ci juróom-ñaari asamaan nekk ci fawqal arsh, te yonent bi ndaw si bi muy wax moom yonent bi daf ko dégg noppam, man Aysa dégguma sun borom mi nekk ca kaw asamaan di dégg li nga xam ne moom la ndaw si di wax. te ni ko borom bi tabaraka wa taala nettalee xaqiqatan noonu la mbir mi amee. sun borom ne allazina ñi nga xam ne yuzahiruuna minkum min nisaihim, ñu ngi dem bay jàppee seeni ay soxna comme seeni waajur. léeg-léeg nit ki day mer ne soxnaam man de bis ni ki tey jàppee naa la comme sama yaay. kàddu jooju lislaam nee na balaa nga jëlaat soxna si di sëy ak moom dafa am atte yooyu def ba pare. atte yooyu bu matee tamit boobaa ci lay la ndaw si di la dagan nga jote ak moom. sun borom nee na ñi nga xam ne dañuy def ad-dihaar, maanaam di jàppee seen soxna yi comme seen waajur ndax mer leen gi mere gi ñu leen mere, mu ne sun borom nee na maa hunna ummahatihim, seen soxna yi duñu seen ay waajur. ndax soxna ak yaay ak sa waajur bu jigéen duñu mës a yem. ki la jur ak ka nga denc duñu mës a yem. ndax ki nga xam ne moom nga tàkk na ngay jëflante ak moom fa ngay àgg ak moom sun borom tabaraka wa taala mayul nit ki di àgg foofu ak waajuram bu jigéen. ndax sa soxna da ngay sëy ak moom boo bëggee bànneexoo ci moom ngay bànneexoo, waaye tam ne sa waajur bu jigéen sa waajur la, sa kilifa la. moo tax borom bi tabaraka wa taala mu ne yaa ayuha alladina amanu wala laay ji wala tankihu ma nakaha abaaukum min annisaai illa ma qad salaf. bu leen sëy ak soxna yi nga xam ne seen ay waajur dañ leen a tàkkoon, ndaxte kooku sa waajur lay nekk. kon yow loo mere ndaw si, loo ko mere loo génne kaddu yu ñaaw wala yu ñagas, bu ko musa jàppee comme ni nga jàppee sa waajur bu jigéen.
sun borom nee na in ummahatum illa allaa'i waladnahum seen yaay yi mooy ñi nga xam ne ñoo leen jur ki la jur nan nga koy jàppee ak ki nga xam ne moom nga takk ki nga xam ne da nga kaa takk mu lay jural doom di la toppatoo di la xidmaal boo bëggee bànneexu boo bëggee am dalluwaay ci moom ngay dallu kooku mënoo ko yemale ak sa waajur moo tax lislaam nee na loolu jikko yu ñaaw la kaddu yu ñaaw la sun borom nee na wa innahum la yaquluuna munkaran min alqawli wa duura wax ju ñu sib wax ju ñaaw wax ju bon ju ñu wax ci seenu làmmiñ ya sun borom nee na waaye nag bu fekkente ne nag nit ki def wax na kàddu jooju mu gaawantu tuub delluwaat ci borom bi tabaraka wa taala na xam ne wa inna allaha la afuwun gafuur sun borom day jéggale te itam ne borom yërmande la day jëllale te borom yërmande te borom jéggalaafoon la at yi tàmbalee ñëw mu ne wallazina ñi nga xam ne yuzahiruuna min nisaa'ihim ñoo xam ne dañuy jàpp wax ak sa soxna seen ay soxna bis ni ki tey day jàppee naa la comme sama waajur ca ka ci saa su tuubul maanaam tuuboo ci kàddu ji waaye nga waxaat ko sun borom ne summa yauduna lima qaalu ñu daal di waxaat baat boobu avant ñuy tuub sun borom nee na boo bëggee joteeg ndaw si fa tahriru raqabatin na nga goreel ak jaam moo xam ne jéebéer la moo xam jaam bu góor la wax nga kàddu ji tuubuloo nga waxaat ko nga bëgg bés yàgg sa xel yeddaan la nga bëgg a jotewaat ak moom sun borom nee na balaa nga joteeg moom itam ni lan nga war a def mooy na nga goreel jaam fa tahriru raqabati min qabli an yatamasa balaa ngay joteeg moom maanaam na nga goreel jaam naam mu ne li ko waral mooy balaa daganul ci nit ki mu joteeg moom lu dul ne dafa def kaffaara maanaam nga goreel jaam walla nga woor ñaari weer yoo xam ne yu tegalantoo walla itam ne nga lexal juróom-ñaar fukki miskiin sittiina miskiina boo xoolee ñetti yépp dafa jafe ci kaw nag soxla nga ko gannaaw bi nga waxee baat bi te tuuboo bu waxaat ko bëgg ci set jotewaat ak moom boobaa nan nga war a def mooy balaa nga joteeg moom faw nga goreel jaam boo goreel bu dee amoo jaam nga dem woor ñaari weer yu toftalante boo ci dog te tey ko itam ne da nga koy tàmbaliwaat à zéro da ngay tàmbaliwaat à zéro sun borom ne ne zalikum tuazuuna bi loolu la leen borom bi tabaraka wa taala digal de loolu la leen borom bi tabaraka wa taala digal de te loolu la leen di bàyyiloo xel itam ni ngeen bañ a àgg ci def zixaar naam sun borom nee na zalikum loolu la leen borom bi tuazuuna bi moom la leen digal te wallahu bima taamaluuna xabiir sun borom lépp lu ngeen di nëbb te di ko jëf sun borom xam na ko mu ne fa man lam yajid képp koo xam ni itam ne gannaaw bi nga waxee baat bi ba bëgg jotewaat ak soxna si nga bëgg goreel jaam amoo jaam boo goreel walla itam ne amoo njëgu jënd jaam amoo njëg ngir jënd jaam bu boobaa fa moo tax mu ne fa man lam yajid képp koo xam ne amul jaam te amul njëgu jaam fa siyaamu shahrayni mutataabi'iini na woor ñaari weer yoo xam ne yum dul tëb benn bis laa yuftiru fihima fa in aftara ista'nafa in kaana al iftaaru li gayri udr bu fekkente ni tam ne lu tax mu dog du feebar amul benn ngant buy tax mu dog boobaa bu dogee itam te tey ko daf koy tàmbalewaat waaye bu fekkee dafa am uzru boo xam ne itam ne bu ñu nangu la xam ne lu islaam nangu bu boobaa itam ne uzru bi mu nekk foofu waaye nag terewul ne bu pare day continuer waat mu ne bu fekkente ne jote nag ndaw si ci bile maanaam ci bëccëg bi nga xam ne dafa doon woor wala guddi te tey ko bu boobaa nan lay def day tàmbaliwaat mu ne bu fekkente ne
woor na woor ñaari weer yu toftalante avant muy jot ak moom mu ne fa man lam yastati bu fekkee ne mënul woor nag mënul goreel jaam wala amul njëgli wala amul jaam bi na woor ñaari weer yu tegalantoo bu fekkente ni tam ne mënut loola fa man mu ne fa itaamu sittina miskina na nga leexal juróom-ñaar fukki miskin maanaam li nga xam ne moom la ñuy luy suur benn nit loolu nga leen di jox ñu lekk ci ba suur bu ko defee tam ne loolu moo lay dimbali ci ñoom bu ko defee tam ne nga doogaam ndaw si doogaan daganal maanaam dagan ci yow nga daal di séeg moom waaye moo tax sun borom ne zalik lu tax mu def noonu li tu'minu billahi ngir ngeen gëm yàlla akub yonentam waaye wa tilka hududullah loolu nag lu tax sun borom def ko at yi mooy ngir nit ñi bañ a jalgati ndax ki nga denc sa nawle la amel nga ko àq amel na la àq amel na la àq rawatina nag bu ngeen demee nag dipp bi ngeen nekkee ay ndaw dem ba tam ba mage boobaa la fa des mooy kóllëre moo fay des ak njaboot gi nga xam ne moom ngeen amante waaye nag bu fekkente ndaw soo ko koo xam ne ku baax lay doon waaw moo tax borom bi tabaraka wa taala li tax muy def frontières yi ngir kenn bañ a jalgati àq keneen ki moo tax mu ne wa tilka hududullah wa lil kafirina azabun alim ñi weddi maanaam li weddi nag tëri li na suñu borom tabaraka wa taala nañu xam ne tam ne mbugal gu métti mu ngi leen di xaar suñu borom continue di wax ne inna allazina yuhaadduuna allah wa rasula ndax saar bi dafa lamboo att yu bare bari dina ñëw ci kanam ñi nga xam ne dañuy noonoo ak yàlla ak yonentam dañuy noonoo yàlla ak yonent bi sun borom nee na kubitu kama kubita allazina min qablihim kon de ñooñ de dinañu torox comme ni nga xam ne noonu la toroxee woon ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon weddi woon yàlla akub yonentam sun borom nee na wa qad anzalna wàccee nañu nag ayatin bayinat laa yu leer te walil kafirina azabun muhin ñi weddi nag dinañu am mbugal yoo xam ne yu metti ba pare def leen di doyadil sun borom ne yawma yab'asuhum allahu jamia bis bi nga xam ne ñoom ñëpp ñi weddeeg ñi gëm ñëpp bis bi nga xam ne sun borom dekkil na leen ñoom ñëpp nag ñu taxaw ci kanamam boobaa lan mooy xew fa yunabbi'uhum bima amilu sun borom ci la leen di wax kenn ku nekk ci ñun la nga xam ne moom nga doon jëf sun borom lim ci teg mu ne ahsaahullah sun borom daf ko wattu nga xam ne dara du ko ci rëcc moo tax ñu wax ne maa li haadha alkitaabu laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaaha wa wajadu ma amilu xaadira lépp luñ jëf ëllëg yowm alqiyaama dinañ ko fekk moo xam lu baax la moo xam lu bon la fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara moo tax suñu borom ne ahsaahullah lépp luñ jëf suñ borom daf koy denc yowmal qiyaamati mu wax leen ko loo xam ne ñoom fàtte woon nañ ko wana suux ñoom sax fàtte woon nañ ko yenn saa yi benn mbir moo xam ne fàtte woon nga ko sax ñu fàttalil la ko nga ne lii de fàtte woon naa ko dëgg fàtte woon naa ko yowmal qiyaam léeg-léeg ñu gaaral nit ki ay jëfam yu bon mu ne lii de fàtte woon naa ko jàppoon naa ne kenn du ko bind wala ñu gaaral nit ki jëfam yu baax mu ne lii de fàtte woon naa ko jàppoon naa ne lii de duñ ko bind moo tax yowmal qiyaam suñu borom nee na ahsaahullah wa nasuuh moo tax ñun ñëpp suñu borom nee na ñun ñëpp suñu borom daf ñoo wàññi moo tax li ñuy jëf moo xam mu néew la moo xam mu bari la moo xam mu lu feeñ wala lu nëbbu suñu borom xam na ko ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun yowmal qiyaamati sa téere moo lay atti iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba suñu borom rek bu yemoon rek ci jox la sa téere rek kenn ku ne nga sa téere rek boo ko jotoon rek mën nga att sa bopp xam foo da ngay att sa bopp xam foo jëm waaye nag kenn ku ci nekk boo jotee sa fooy dina indi say jëf yu baax sa jëf yu bon ñu natt ko waaw
te wallahu ala kulli shay'in shahid suñ borom lépp da cee teg bëtam lépp da cee teg bëtam ni ñu toogee nii mu ngi koy gis li nekk ci biti li nekk seen biir xol li nekk ci biir suuf sunu kër yi la fay xew fekkee wuñu waaye moom dara ump ko ci moo tax wallahu ala kulli shay'in shahid lépp suñ borom da cee teg bëtam seede na ko ndax fekkee na ko dara du ko ci rëcc te day gis ndax moo nekk ca kaw daa mel ni boo yéegee sa kaw terrasse da ngay tiim ñi nga xam ne ñoom nga dëkkaaleel bu fekkee ne amuñu terrasse ni yow da nga leen di tiim waaye tiim ak sun borom tabaraka wa taala moom romb na foofa ñi nga dëkkal rek nga mën a tiim waaye nag sa bët itam ne am na gisam am na fu mu yem ndax mën nga yëg sa kaw terrasse fii ci caabax mënoo àgg di seen terrasse ba nekk ca biir château mënoo ko xam waaye borom bi tabaraka wa taala moom gisam ak féetam ca kaw romb na foofu lépp lay gis ñu nekk ci biti ñu nekk ci biir ak la nekk suñu biir xol yi ak suñu biir yaram yëpp suñu borom tabaraka wa taala daf koy dara ump ko ci kon attee ñu ngi noonu ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala lépp loo xam ne leer na ci itam ñu ngi ko koy sante lu ci lëndëm itam ci ñun la ak sunu gàtt alluwa suñu yéene moo doon jottali wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala